muqaddamu waajange sopp Seydina Muhammad jugal taxaw ca kaw ñu màggal maamu Cheikh na Cheikh Sadul Abi mbooloo mi ku sopp Seydina Muhammad jugal taxaw màggal borom Makka ak Madina alaawo kuli lana min muqaddamu waajange mooy Seydina doom ji sañ seeti nga maamu Cheikh na Cheikh Sadou Bambari suñu wasila ma jeeg bi sañ seeti nga doomu Cheikh Sidaat ci Bambari am da laqoon na imaam ja adraame imaam ja Cheikhina Cheikh Mouhamed Fadel la imaam ja way guddee ñu way Seydina Muhammad mbooloo mi bu way guddee ñu way Seydina Muhammad way guddee ñu way maamu Chérif ta ay dara sama wasila waaye bu way guddee ñu way maamu soxna Astu ay dara alaawo kuli lana min muqaddamu waajange ku sopp Cheikh na Cheikh Sadul Abi borom Gànnaar ak Nimzaat maamu Cheikh al Xutub doomu Cheikh al Walid lay wayal kuli lana min muqaddamu ngir gaange Cheikh na Cheikh Sadou Talib samaam Seydina Muhammad la ñuy wayal mooy yaa marhaban marhaban bi laylatil faraj lil xalqi min kulli ma yumma ila samiji ala kuli lana min muqaddamu ngir gaange Cheikh na Cheikh Sadou day de sama Seydina Muhammad Cheikh na Cheikh Sadou day de sama Seydina Muhammad man grâce fay moom la Muhammad malikul jamaal la ilaha illallah Cheikh na Cheikh Sadou day de sama Seydina Muhammad borom Makka ak Madina rek lay wayal su way guddee
Thieba yéen maam fa kullu min nuurihi rahmaanu awjaduhu waaye Cheikh Sass bu Diourbel mu Cheikh Xutub doomu Cheikh Walid moo ngi jóge ba Diourbel ñëw ngir bés bi Ndey Sin Malick yi Gàmmu Jaañ Cheikh Pape Gueye mu Cheikh Adrame doomu Walid agsi na si bés bi waaye nag boo gis yàlla dina am kum la booleel suñu borom moo ma booleeg Cheikh Baye Cheikh Lo ibnu Cheikh Sidaati Lo mu Cheikh Ahmad Lo moo ngi nii toogal fi maamam Cheikh Ahmad Lo toogal fi waajuram yu baax yi kontaan naa bu baax a baax waaye sama xarit Abdou Karim Lo mu ngi nii toog nabi yeeg yi nii toog samay góor ñoom Baye Sall Diop ñoom maam Thierno su ma limee rek ma Diouf wallaahi mu tànt bu muy taxaw ci Mbuur te du fàttali la 13 mu jàpp ci bés bi lool jàpp ci biir jàpp ci biti moo ngi nii toog Samba kontaan naa li nga ma waxoon yëpp def nga ko rëccuwuma ko yow da ngaa bokk ci man ak ñi nga àndal yëpp ñëpp maa ngi gërëm ñëpp waaye di gërëm sama papa sama Cheikh Matar Gueye mu maam Cheikh na Cheikh Sadul Abi mu ngi nii toog ak nga ne ma soxna Gracé man yéen rek laa am yéen laa ndax yéen laa am te duma leen gis loolu di toog muy sama bàjjen Xaalis Jaañ sama bàjjen Fat Seck waaye nag borom bis baa ngoog nag
Wow, wow, so